collaboration nafs ak atifa xatar la ala alalam ala ko wax ndax nafs dafa bari pexe te atifa it dafa mën a jottali loolu moo tax cheikh boo masaan ñëw ci yow di wut tarbiya fokk yooyu ñaar ci lay jëkke waaw dana fexe ba isolé sa atifa waaw dootul jote mukk ak sa nafs waaw am na nu mu koy defee ndegam nun ñiy ta ndongo daaraam ñoo ko man waxuma la moom waaw bu ko defee gis nga bokk na ci li ñuy wax xubbul baqa ak xubbul xuluut collaboration boobu koy def collaboration nafs ak atifa moo tax cheikh toujours ci atifa lay jëkki fexe ba immobiliser ko mu xam fa mu war a yem lu tax xubbul baqa am nit ki fitam génn toogatul wóolootul yàlla ndax ni bu dee ba ñu suul ko dafay niil kon nag njabootam la am topp njaboot ga fu ne mu dugg fa wut galan fii wut téere fii wut saafara fii xubbul baqa wa xubbul xulóot waaw man kay su ma dee bu ma dee ñu fàtte ma kon nag ñi ma am laay samp koy samp nga def ca lu nekk mu jaral la ko waaw mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot bu ko defee mu jur xubbul baqa walla mu jur xubbul xuluut waaw kenn ku ne di toj bopp moroom ma ni ndax sama dooma fi war a toog moo war a jiite jàkk ji sama dooma war a moom tool bi sama doom yu kenn xamul waaw yu kenn xamul te ba yàllay bind tàgguwul kenn ku ne la mu ko may waxu ko kenn te itam ñàkk joma fi nekk wante ku jël sa ndey sangu ko ba mu set nga gas ba mu xóot suul ko boo waxee leneen rek doo nit waaw loolu mooy li ci nekk ak loo mën a dégg nit ñi dañuy tappale rek waaye dee ñépp a ko ragal ñépp tappale fi nekk nag kurus fii kàcc dara du ci dëgg ñépp a ko ragal waaw ki nga gën a bëgg jabar la yaay la xarit la mbokk la nga sang ko ba mu set amuloo ci beneen pexe lu dul gas ba mu xóot nga suul ko loo defatee tappale la waaye tiit nga maa la ko wax waaw jaaxaan baaxul